lu yàgg maam Fawad yaayu Cheikh Al Hadj Malick sonn ci moom lool ndax dara du woon yittey soxna soosu lu dul gis borom xam-xam wala ndongo luy jàng mu fab ñaqam ak dooleem yépp jox la ngir sàkku barke ci yàlla. gannaaw bi ñu fa jógee moom Cheikh Umarul Fuuti nag dem Makka ak Madina ba jël yu muy jël ba doon li mu doon wëlbati ku dikk installé ore fondé ci Fuuta ca la waa gaaye yëpp ni sëriñ bi fi nekkoon kat mi ngi ore fondé ñu dajale seen addiya ni dañu bëgg bu ñëpp mënul demit am vol ñoo xam ne dañuy volontaire ñu yenu addiya ji yóbbu ko jox ko sëriñ boobu. bi ñu dajalee addiya ji pour mu jëm ca Cheikh Umarul Fuuti maam Fawad moom mu ràbb benn sër ni ña volontaire yu dem ku ñuy wax Babacar Samb ku ñuy wax Malamine Sarr ku ñuy wax Yokka Moussa Dieye ñii ñoo volontaire woon dem ca Cheikh Umarul Fuuti pour yóbbu addiya jooju. aljuma ca yoor Cheikh Umarul Fuuti yi génn bi mu génnee la mu jëkk a wax moo di ana Alpha Mayoro bëkk ne gin doon neexal bërki démb ci àllarba ji sër ba ànd ci noonu Cheikh Umar ni ko jox ma sama sër Alpha. Yokka Moussa Dieye mii ma la wax dal di yëkkati sëram jox maam Alpha ni ko jox ko ni ko mu remplacer ko sër booba. Cheikh Umar fab siru Yokka Moussa Gueye boobu ko Alpha Mayoro jox teg ci gannaawam ni ko Alpha jox ma sama sir maam Alpha nag buur dem ci bëkk ne ba fekk fa sir ba dal di koy jël di ko taal mi ngi mu jóg moom Cheikh Umar firi sir bi dal ni Fuuta ñu ni ko taal mu ni ku ma sa jóge penk wala sowu wuti sëriñ ak koo ko mën a jële daa wàññi ko dellu ci doomu borom sir bii man Cheikhu fa may yem ci tarixa bi kii moo fi tàmbalee ba ca doj wu gudd wala may seen ca ndox ma muy doju Ngor mu ni lépp dana jokkaloo doon malaanu wasifa lil fatih li ma uxliqa te ci doomu borom sér bii lay sababu. la juddu 1853 la ñu jàppale ci la juddu soxna suñuy wax Fawad Wele mooy yaayam way juróomu góor tuddoon Demba Xureja Cheikh Al Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu gane àddina ginnaawam waaye joxe woon na ay tegtal ci kàddoom ak ci ndigalam ci sëriñam pour bu fekkente ni xale bi dafa gane àddina te nekkuma fi turu yaa ko moom. bi mu ganee àdduna ba jàng jot ci moom ñu joxe ko ci daara yi ca jamono boobu la ko tàmbalee gaaya tàmbalee ko Jolof Ndiig Bambar Alxaaji Malik jaar na ci daara yooyu yëpp bi mu amee fukki at ak juróom-ñett moom Maodo lépp lu doomu soxna war a jàng ci mantiq ci usul ci bayaan ci alquran ci naxwu ci aruut lépp Seydi Xaaji Malik ndar képp na ko.
bi ñu demee ba ci 1888 ca la fi jógee dem Mauritanie bi muy dem mu ngi doon seeti Cheikh Mawlud Fall mi nga xam ne mu ngi bokkoon ci tribu Idawal yi lan la fa doon wuti pour jéem fa mottali ay matières yoo xam ni jàngale wuñ ko woon ci Sénégal te boobu Mauritanie ku ne xam leen nañu farloo ci ñan ci lañ ko yóbboo mu jàngi moom Sidi Hadji Malick ci Cheikh Magay Awa kookoo ko jàngal Laxdari Cheikh Mor Diop moo ko jàngal téere bu ñu tuddee ajuróom jàngal ko mulhatul i'rab ak kitaabu tasrif ak muxaddimal kokki yóbbu ko ci Cheikh ma Sall Maane mu jàngal ko alfiyatu ibnu Malik grammaire la mu dem ci Cheikh Thierno Yoro Baal ca Mauritanie mu dem ci Cheikh Mouhamadou Ali al Yanqubi al Alawi kooku tamit jàngal ko ay xam-xam yu bare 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 أشهد أن لا إله إلا الله. bi mu demee foofu jàng fa li mu fi doon jàng ba pare Cheikh Mawlud Fall jox ko fa lijaasa jox ko tarixa bi bindal ko nag benn lettre ba mag ñi ñu ngi ko tuddee woon taaxat lettre bi maanaam dafa mel ne carte d'identité boo xam ni daf ca waxoon Seydi Hadji Malick nu mu war a bindoo ne ko dama bëgg soo demee na nga bindoo nitu yàlla te bañ bindu sëriñ ndax boo bindu nitu yàlla danga am foo xam ne daa fa àgg incha allah bi mu fa jógee mu jaar ci ki nga xam ni moo di Cheikh Mouhamed Ali moom itam jox na ko lijaasa mu daal di fa jógee ñibbisi la ci la ñibbisi moom Sidi Hadji Malick Ndar dem ca Cheikh Amadou Ndiaye Mabey kooko ko jàngal maqamatul harir 1879 Maodo denc ci kër Rosso Sidi googu soxna suñu wax Roqaye Ndiaye 1881 ca la taawam gane àddina ñu koy wax Faat Si 82 83 Serigne Amath Sy mi des ca guerre ba gane àddina ci 2e mois moom Serigne Amath Sy ca la Seydil Hadji Malick ànd ak soxna Roqaya ak ñaari doomam yooyu ñu dem gaaya di wani yaayam njaboot maam fa wadd ba ñu wàññi ko keroog ba ñu àggi maam Alpha Mayoro dañoo wàcce Serigne Amath Sy mu teg ko ci penkam rek daal di tàllal baaraam yi may ko salatul fatiha ni ko ni ma nekk si Serigne bàyyi laay nekk si Serigne ba Maodo wàññee ko ba indi njaboot gi nag Ndar ca la dellu dëkk bu ñu wax Ndombo fekki fa góor gu ñu wax Mor Siin Kan di dëkk Siin lay kan muy 1885 Seydil Hadji Malick ca la defar wasilatul muna bi mooy Taysiir fa la ko Seydil Hadji Malick defaree nee na keroog ba mu àggee ca guddi ga la gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko nangul naa la téere bi وارحم بأمتي واستر لها واجبرنا عربي الله falañ ko fekk wax ko xibaar bu am solo mu di gëneeg àdduna Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu gëneeg àdduna Serigne Babacar Sy ma nga fekk Maodo Nombo ci jeexalu Taysiir ndax xam nga liggéey bu mag boobu muy Taysiir da koo liggéey bu doy waar ki nekk ci biir tey yàlla huwa rabbun tabaraka bal rabbun tahaddasa bal rabbun taala uluwan rabbi allahu ci 1889 ci la Seydi Hadji Malick def xelam yépp nag ci dem Makka mu daal di jaar liñ naan voie classique
jaar Marseille mu jógee Dakar Alexandrie Jidde Médine Makka dem booba mi ngi am fanweer ak ñeent. إليك توسلنا بخير البرية وشفع فينا في اللقاء وكلنا سوى الحب موصوف برعب ورهبة بآدم إدريس وهود ويونس ونوح ثم حاول لقلتي bi mu demee Màkka nag fa tabaarakallaahu wax nañ ni ñaan na fa ñaan yu bare ndax bi mu laata dem fii dafa fekk tubaab bi fi nekkoon booba temps colonialiste yi gis nañu boobu kilifa diine yi fi ne ak kilifa aada yi ñu ngi dare na ay nit yu bare ci ñoom moo tax bi mu demee li mu jëkk ñaan ci Kaaba ga ak yonent bi moo doon nag ma musal man ak mbooleem kilifa diine yooyu nga xam ne ñu ngi teg seen tànk ci siratul mustaqim ba tubaab bi mën leen bañ dévier man am ci moom benn lay boo xam ne bu ëllëgee dana jur loo xam ni nar la ci yow wala njëkkati la ni ko dama bëgg su ma ñibbee Sénégal nga may ma suuf soo xam ne danaa fa bay di fa tuur sama ñaq ndax bu ëllëgee ma man di ca dund maag samay njaboot ak taalib yi nga xam ne dañu bàyyi seen kër ñëw di sàkku si xam-xam ndax bu ëllëgee ma am lu ma lay ci yàlla te it loolu yàlla defal na ko ci jasaal beneen ñaan bi ci topp dafa xool yàlla ne ko dama bëgg su ma ñibbee Sénégal yàqu la du wees te nit ñi bu ñu xamee foo jëm doo fa gaaw ànd ma bëgg lépp luy kiraama luy martaba luy dignité luy xar baax nga dencal ma ko bëgguma ci gis fii dara dencal ma ko ba yomal xeer ndax adduna sii nit ñi bu ñu xamee foo jëm doo faaga te yàqale du wees loolu moo di ñaan yi mu ñaanoon donc aj na Makka tukki na fa waxtaan na ay nit nattu nañ leen seet nañ ko ci xam-xam ba ñoom ñëpp ñu naw ko mu jóge fa dellu si nag 1890 la dellu si 1891 mu ubbi jàkk ca Ndar ubbi fa jumaa jëm nga ca wetu palais gouverneur soro yoowul ak palais gouverneur ak bare 300 mètres commencé di fa jàngale jullit yi di ñëw ñuy nodd ci jàkk yi muy jullee mbooloo di leen jiite ñu commencé di def seen wasifa bokk na ci lu mu ñaan yàlla ca Kaaba ga ñu ñaan ko yàlla ca kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla may ko mu am barab boo xam ne at mu nekk jaamu yàlla yi danañu fa dajandoo di nemmeekonte di dundal seen diine di dëgëral seen mbokkoo te suñu borom dajale ko nit ñu ngi tuddoon moom ma gumba amar bàyyi na fi raay bi dugg 20 kilomètres ci biir gajja bi foofa la toog pour def fa juróom-ñaari at pour mën fa saxal sotal mission bi ko yàlla sant ba mu demee lépp ñu nitu diine di war a def ci ñu nekkal Cheikh Al Hadj Malick moo koy defal boppam mooy jiite jàkka ji te lu bare mooy nodd ku ngénte moo la ngénte dëj bu am mu teew fa noonu la dunde ak ñoom di jàngale nag njàngam mu kawe daara jëma fa yore tool bi nit ñaa ngi liggéey di jëriñoo daara ji fu nekk borom xam-xam jóge na fa tudde nañ ko l'université de Njarnde wala l'école normale supérieure de Njarnde ndax mboolem ña fa doon jàng fi ci moom tolloog 200 nit yoo xam ne ci juróom-ñaari at la leen formé ñuy ñetti promotion kenn ku ci nekk kilifa nga woon ca fa nga jóge borom daara nga wala muqaddam nga wala kilifa diine nga woon ñu mu fa formé tolloog 200 nit lañ foo xalaat fukki barab ak ñeent la ñu jóge am na ñu jóge Gànnaar Fuuta Bawol Saalum Jolof fépp Ndakaaru Tëngéej Wakaam
Yoof ci barab yi ñu gën a jege fu nekk nit ñi jóge nañ. Cheikh Al Hadj Malick Ndiarndé fa la formé muqaddam yi mag yëpp. Cheikh Al Hadj Malick bokk na ci ñi mu jàngal Baye Al Hadj Mor Khoudia Sy. bokk na ci ñi mu defar muqaddamal leen góor gi Al Hadj Rawhan Ngom. bokk na ci ñi mu jàngal defar leen Al Hadj Abdou Fati Niang. bokk na ci ñi mu jàngal defar leen Cheikh Baba Ndiong. Serigne Cheybatu Fall. góor gi Abdoul Hamid Kay. Al Hadj Daouda Dia ca Mbëllëxe. Serigne Ahmed Cissé Pire radiyallahu anhu. Serigne Youssoufa Diop. góor gi góor Saani Ñang. Serigne Alioune Diop Maymuna. Baye Al Hadj Pédar Diop. Qadi Alioune Dia. Serigne Alioune Ba. Al Hadj Yiliman Sakho. Serigne Madoune Sarr. Al Hadj Assane Ndoye. Serigne Ahmed Sy doomam. Serigne Babacar Sy. Baye Al Hadj Mansour Sy. Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh. Al Hadj Mouhamadou Habib Sy. Al Hadj Hadi Touré. Chérif Bachir Haydara. Serigne Alioune Guèye. Al Hadj Biragay Neyobe. Al Hadj Magay Ndiare Wax. Serigne Moussa Niang. Serigne Cheikh Ndiaye Mabi. Al Hadj Mamadou Hassan Ndoye ci Ndakaaru. Al Hadj Samba Ngoti Lo ca Bandey. waaye ñii ku leen bëgg a génne ci couche pour le Sénégal ak liñ koy tabax nooy defee. Njool Faama ya xayrul lette di xaytu si lëmbeel Sénégal ya wone leeri diine. 1893 ci lañ ko jëkk convoqué officiellement ki ko convoqué moo di gouverneur du Sénégal Lamotte. adjoint bu tudd Mouffé moo ko fekke liñ ko doon def di ko mettre en garde ci déplacement yi nga xam ne mu koy def ci biir réew mi te daal loolu jaaxal leen 1894 1895 yàlla dogal Lamotte moomu jóge fi dem waaye gouverneur Chaudié remplacé ko bi mu ko remplacé rek daal di convoqué Seydi Hadji Malick pour la deuxième fois moom itam booba temps mi ngi am inquiétude ci activité yi mu am ak influence bi ak popularité bi loolu daal jaaxal na ko nee na ak façon bi mu doon former talibé yi nga xam ne dañu nekk image de marque Seydi Hadji Malick loolu jaaxal ko ke la ku tudd Baane Jang moo gis tubaab yi defar benn convocation pour war ko yónni Seydi Hadji Malick ndax booba gouverneur Balaye moo fa nekk te moom it ñu ngi soogaa ñëw am moom it ay tuuma ci Seydi Hadji Malick loolu yàlla dogal di Seydi Hadji Malick ñëwee lu ko gouverneur Balaye jëkk wax moo di dañuy gis ni yow da nga emboîté tànku Cheikh Omar mi nga xam ni moo doon sunu grand et redoutable ennemi tànk kooku nga jaari mu bëggoon nag yi ngay wax di ko woy suba ak ngoon nga bàyyi ko ñeenteel ba ñu ni ko dañu bëgg it nga wan ñu fan nga denc arme yi nga xam dañuy wax ni ci Cheikh Omar nga ko doonee ngir feetal jaar bi nga xamee ni Seydi Hadji Malick wax nañ ko loolu ci la génne kurusam ni leen man de su fekkee am naa arme kurus gi moo di sama kanu moo di sama fetal moo di sama lawarweel waaye nag man aw ma ndigalu def jaar ak kenn santuma ko li nga xam ne daal moom laa bëgg man sama révolution ak sama jihaad moo di fexe ba fab nit ñi walbati leen ñu fab seen tànk teg ko ci siraat sama bëgg-bëgg nañ ci sama kurus gii nga xam ne moo di sama arme boobu nga xam ne moo di sama révolution ak sama jihaad danaa ñaan yàlla mu dimbali ma fépp fu jullit nekk da jàkk dana fa samp wasifa di fa dal suba ngoon loolu daal man moom laa ñaan sama borom te yaakaar naa ni dan ma ko may bés boobu ci la ko gouverneur gi kañul ni ko ay la yëwan jox nañ la autorisation à partir de ce jour nga pratiquer yooyu ngay def suba tusubaar takkusaan ngoon ndax te kat ñun te dëgg-dëgg en toute sincérité xam nañ say bëgg-bëgg ci nit ñi ndax sa démarche bu louable la xam nañ sa franchise xam nañ sa préoccupation xam nañ sa souci bu jëm ci jullit yi kon nag may nañ leen digal tey nga koy def suba ngoon ci loolu nga xam ni moom la Seydi Hadji Malick taxee woon ba ñëpp xam ni nitu yàlla bi dëgg la sëñ Aline Diop Maymuna gaay la dëkk taalibe Seydi Hadji Malick la woon nee nañu sax jamono yi moo bind miim yi sëñ Aline Diop moomu Seydi Hadji Malick waxtu bu ma saan bind benn xët ba pare jox ko mu koy weer ca naaj wa dana ko jàng bala moo dellu si dana ko mën tari secrétaire am woon gannaaw gi daf ko yóbbu gaay mu nekk fa gaay bi nga xam ne fa la Seydi Hadji Malick dëkk sëñ Aline Diop Maymuna moo ma wax ni ma keroog bi Seydi Hadji Malick jógee ci Cheikh Mawlud Fall
te mu wax ko li mu ko wax lijaasaal ko lettre boobu mu ko bindaloon te mag gi tudde woon ko taaxat defoon ca carte d'identité ni ko dama bëgg soo demee Sénégal na nga melowoo melokaan woo xam ni melo nitu yàlla la soo ko meloo da nga àgg ci yàlla waaye su fekkee da nga meloo melo sëriñ nag baaxul sëñ Alioune Diop ni ma ci jamono yooyu waykat yi nga xam ni ñoo fi nekkoon di jàngkat ci dégg wolof ñoo traduire li Cheikh Mawlud Fall waxoon ci wolof tudde Seydi Hadji Malick ni ko sëriñ bi tudde woon ci nitu yàlla ni nitu yàlla nii lay mel dafay ragal yàlla dafay sax ci jaamu yàlla dafay teg tànkam ci sunna dafay jàngale dafay nëbb boppam du wane boppam dafay woyof dafay ñeme xiif dafay ñeme mar dafay ñeme wéet dafay mën a muñ dafay laa biir dafay dimbale jaami yàlla yi dafay def jaami yàlla yi nawle dafay jéggale dafay jëllale bañ naagu ci jëfam dafay yaakaar yërmande yàlla dafay taxawee sëyu taalibe yi dafay taxawee tudd doomi jullit yi dafay taxawee néew yi dafay julleeg mbooloo mi ca jàkka ya dafay diisoog taalibe yi lu mu santaane daf cay jiitu lu mu tere sore ko lu mu am bokk ak taalibe yi lu taalibe am ñu bokk ko ak moom jàlla def bi nga xamee ni toog nañu ba 1901 ñi nga xam ne ñoo doon bay ñoo doon commerçant yi ci Tivaouane mu di Jibril Gueye ak Jibril Top ndax ay jàngkat lañu commerçant lañu commerce moo fi dox ñooñee ñëw sàkku ci Mama Dior bi nga xam ne seen xarit la ni ko dañu bëggoon nga wutal ñu ku ñu firi alxuraan mu ñëw Tivaouane bi ni ko firi doonte sax ak mu ne benn yoon lay ñëw mun leen man de gis naa sama góor goo xam ne ma nga njaarle falaa ko laq kooku de firam doy na waar ci la ñu sababloo ba Seydi Hadji Malick nangu daal di ñëw Tivaouane ba mu fa nekkee mu sos beneen xeetu njàng moo xam ne moo nekk prolongement wu la ma doon def ca njarnde waaye nag mu soppi approche ba fële njàng mu kawe la woon moo xam ne jàngalekat yi rek la doon jàngal léegi nag njàng mi dafa war a wàccee dayo bi tuuti pour mën a jàngal ñëpp léegi culture de masse lay def bi ñu ñëwee ba ci 1912 ba 1918 xam ngeen ne daanaka booba guerre bu jëkk baa ngi ñeex ci tubaab bi di tere nit ñi di dox kenn dootul circuler foofa nag ak itam ngi recruter nit ñi pour def leen ay soldats doon bañ nit ñi dox ba ñu tere woon leen lu dul ci ndigal léegi nag la raw ndax guerre mondiale moo am ñu gis ni kenn mënatul ñëw kenn mëna parce que ku génn ñu jàppale boo jógee Thiès ñu jàppale nga jóge Ndar ñu jàppale nga jóge feneen ñu jàppale benn ñu jàppale def la soldat wala ñu jàppale dem tëj la kaso charge bi mu yore woon responsabilité bi yaram wi commencé di ko yëg ndax at yi jëm na kanam yore di tàmbali mu gis ni am na lu mu waxagul jàngale na jaxasoo na ak nit ñi yeete na waaye il faut mu bind bàyyi fi bu dee ci wàllu sharia mooy kifaayatu raaxibiina bu dee ci wàllu tariqa mooy ifhamu munkiril jaani mu songa leen di ñaan yàlla nag yàlla bu ko yàlla jël mukk bakkenam bi te yeggalu leen mu yeggal leen bi ñu yeggee naka la ñaari téere yi yegg feebar bu gàtt roofu ko def ak moom 2 fukki fan kenn foogu woon ne daf ciy dem booba ci ko naraw wuutu bu fi jógee di sëñ Babacar Si yal na yàlla gërëm ko mu nga ca Ndar ñu ne nañ ko ëmbi te dal di ñëw na jigéen si sëñ Babacar ñëw ñëwee teew ci kanamam Alaaji Mansour Si ci wetam Alaaji Seydou Nourou Tall ci wetam Cheikh Al Hadj Malick fa mu tëdd mu tàllal loxo bi ne nañ ci teg seeni loxo ñu teg ci seen loxo mu boole leen ñëpp ku nekk xam na li loolu wund ne leen bu leen wuute mukk bu leen tàqaliko ci waxtu woowule
ala jàbbi Aziz nga ca Fass Touré ca sëriñam sëñ Adi Touré sëñ Baba ko bind nopp ni nañ ko dal di yóbbu jox ko sëñ Adi Touré mu may ala jàbbi Aziz ndigal mu teew benn bésu talaata ci mois de juin ci 1h30 mooy talaata yi ci waaw keroog talaata yi ci waawoon ngi noonu la di bés boo xam ni kenn dootu ko fàtte ci mois de juin ñaar fan ñaar mois de juin 1922 salaatul Seydi El Hadj Malick dem barzax ñu Sëriñ Aliou Gueye mu ne at mi Maodo demee barzax ku soo sa xalima ci daa bind ci bindoo loolu sa daa sànku na sa xalima yàqu na wadaan ka aslaalan bi burkati sarmadi li xawlata ma tasafia bi ka ismadi wama qawlu layla ñun waajal ko denc ko kilifa yi waxtaan jubóo ci sëñ Babacar Sy moo koy wut مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك